حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كسب. الحمد لله حتى يرضى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المرتضى وعلى آله وصحابته ذوي التمكين والرضا ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يلقى المسلمون الفوز والرضا. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mantu doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di del siwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi di sant mbokk yu tedd yi nga xam ne ñi ngi ci àdduna bi jël waxtaanu fajar yi di ko dugal ci ay groupe yu bari am na ay soxna yu nekk Amérique dañuy jël waxtaanu fajar wi di ko dugal ci ay groupe yu bari foofa ca Amérique am na ay mbokk yu baax yu nekk Italie dañuy jël waxtaanu fajar yi di ko dugal ci seen groupe ya rawatina ñu nekk Afrique du Sud rawatina mbokk ya nekk Turquie rawatina suñu mbokk ya nekk Gambie waaye rawatina ñu nekk Angleterre rawatina ñu nekk Danemark ak mbokk yële nekk Suède ak ñu nekk Arabie Saoudi su ma doon tënk daal mën naa wax na ñu nekk Europe ñu nekk Amérique chimal ak janub ak ñu nekk Asia ak ñu nekk Afrique rawatina suñu réew mi di Sénégal am na ci ñoo xam ne li ñu yore ci ay groupe yu ñuy tasaaree waxtaan yi ëpp na téeméeri groupe bu waxtu wa jotee sax te jotuñu waxtaan wa rek gaa yaa ngi leen di woo pour ñu dugalal leen waxtaan yi kon ñooñu ñëpp amuñu seen fay yàlla rek moo am seen fay yàlla na yàlla fayal leen boppam fay goo xam ne kawe na seen njortu gannaaw sant yooyu gërëm yi nag sofar rek li ñu sosoon ñu ngi ci ñaar fukkeelu yaa ayyuha ak ñett muy yaa ayyuha alladina amanu xudu hidrakum fanfiru subatin aw infiru jamian wa inna minkum laman la yubatti anna fa in asabatkum musibatun qala qad an'ama allahu alayya islam akum maahum shahidan wa la in asabakum fadlun min allahi la yaqulanna
ka an lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun ya laytani kuntu maahum fa afuza fawzan aziman. Nisaa yi aya 71 jëmba aya 73. moom de yaa ayyuha la goo xam ne suñ borom dafa ciy jàngale ñaar. bi ci njëkk mi ngi ciy jàngale ab jullit ni mu war a farloo ba jël matukaayam bañ dara bettu ko. rawatina yéen jullit ñi yàlla nattoo ngeen nekk njiit, moo xam da ngeen a jiite ay réew, moo xam da ngeen a jiite ay gox, moo xam da ngeen a jiite ay région, moo xam da ngeen a jiite ay dëkk wala ngeen jiite ay famille. njiit daal dafa war a préparer lu ñëwagut ne bu ñëwoon ñëwee nii duma bett. waaye toog jëluloo benn préparation ba mbir ma ne këtti na jon mu daanu ci sa kaw nga ne préparé wuñ ko woon, dafa ñoo bett. njiit waru koo wax. loolu gàcce gu rëy la. yàlla dafa bëgg nit kuy jël matukaayam ut préparation xam balaa dara xew ba dara du ko bett. ndax ku yàlla nattu nit ñëpp dajale liñ xam teg ko ci sa loxo ne kaay waxal ñu, kaay doxal ñu, kaay xoolal ñu, kaay doxalal ñu, amatul dara looy war a jënd ci sa poos, lépp gàddul nañ la ko. ñoo la gàddul waruwaay, ñoo la gàddul logement muy dëkkuwaay, ñoo la gàddul dund, ñoo la gàddul wàllu faju ba gàdduwaale sa njaboot. kon nag dee ñu xoolal te di ñu waxal te di ñu toppatooxal. su boobaa yow benn soxla dong nga xam, mooy jël naa sama bopp jaay ko soppeeku mindaan bu leen di liggéeyal. te yonent bi nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, sangi nit ñi piir mooy ki takkaayu nekk seen mindaan. yéen maay seen jëwriñ, waaye yéen ñii jiital ma duhutu leen samay jëwriñ. su boobaa amatut lu lay bettati, luy amati lu lay bett ci liñ la jiital. lu ñëw rek fekk na war nga jël nga préparation ba mat sëkk. loolu la yàllay wax. mu ne yéen jullit ñi jël leen seen matukaay ci ni ngeen war a taxawalee seen armée bi ci xeex. bu leen toog ba seeni noon yi ñëw songu leen ngeen ne amuñu woon ngànnaay wala amuñu woon ngànnaay sàngam te moo leen waroon a mën a dékku, wala place sàngam dañ ko sécuriser wutoon ndax kat fooguñu woon ne danañ fa jaaree. l'islam bëggul nit njiit luy wax fooguma woon ak yaakaaruma woon ak xameewuma ko woon nii nangam ak nangam. déedéet, da ngay taxaw ba taxaw foo xam ne dara néew fa, ndax bis bu fa daree ne dara du la bett. loolu l'islam bëgg. moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu xudu xisrakum fanfiru subatin, foñ leen ngeen defi ay kuréel wala ngeen def sax benn kuréel def mbooloo. xam na ci yéen ñi nekk seen biir ñoo xam ne yàq rek dañuy tayalloo sax ñi leen topp. kon aaya bi première bi dafay jëlloo njiit yi seen matukaay bañ dara bett leen. dara warul bett njiit. mu ne nag am na ci yéen ñu ànd ak yéen njiit yi le, moo xam njiital àdduna ngeen moo xam njiital diine ngeen. am na ñu ànd ak yéen ñu àndut ak yéen, ñoo xam ne bis bu tukki ñëwee maanaam ordre de mission yi génn, ngeen xam ne buñ demee danañ am luñ gañe ji, danañ fexe ba bëgg ñaan lu sax ñu jox leen ko. bu ñu demut sax dañuy wax ne waaye ñun de perte nañ, waroon nañoo dem. waaye cay ay ña demoon ca ordre de mission ba, wala ña demoon buñ ñëwee andi wuñ dara, wala ñu dem seen bakkan des ca, ñooña ànd ak yéen te ànduñoo ak ñoom ànduñoo ñëw yéen, dañuy wax ne ñun de texe nañ, ñun de gañe nañ. suñu àndoon nag ñii dem bokku ci ña fay des. melaw naa fekk ngo. waaye bari na timit ku topp kilifa ak diine di ko sibooru
di ko téel ay dàllam tabaarakallahu bu xeddarti ko mu wala mu tisooli mu ne ko yarhamukallah bokk ak moom boolam ba te lu ko naqari boo ko toppee ca moom lay baxee ko la ko fa bàyyi lépp mooy boppam boo ko jiitalut seddoo ko ne ko jëlal yóbbu ca kër ga wala nga am loo ko jox ne ko demal jox ko nangam mu xam lu mu ca mën a wàññi sàcc ca dana fexe ba ngeen da ngeen teqali ko yàquwante su ko defee nag tabaarakallahu mu taxaw fële di yàq sa der moo tax yàlla dafay bàyyiloo xel kilifa yi ne leen gannaaw bu ngeen jëlee seen matukaay ba mat sëkk maa ngi leen di yéene dugul ne ñi leen topp ñëpp leen topp bëri nañu leen topp ñu leen topput moo xam kilifa yi aada ngeen moo xam kilifa yi diine ngeen yéen ñu yore parti bi xam ngeen ci dara ku yore ay parti léeg-léeg bu neexee rek tabaarakallahu gaa yi ànd ak yéen léeg-léeg bu demee ba naqari rek ñi xamee meloo kuy roose janax kenn génn bu ca kanamee keneen génn bu ca kanamee ñeneen génn ba daanaka dara du fa deseti ñëpp dem fa ceeb ba niinee tabaarakallahu dem fa cere ja foroxee ndax cere bu foroxee day bëri weñ tabaarakallahu foofa tamit bu demee ba cere ju forox ja foroxatul te bu ko defee tamit ñu dawaat rek seetiwaat feneen fu cere ja foroxee loolu du jeex ci ñu yàlla nattu ñu nekk kilifa yi àdduna loolu du jeex ci ñu yàlla nattu ñu nekk kilifa yi diine moo tax mu ne la ñuy wax rek dañuy wax ne qaala qad an'ama allahu alayya id lam akun maahum shahidan waaye nag walin asaabakum fadlun min allahi la yaqulanna ka an lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun ya laytani kuntu maahum fa afuusa fawsan aziman moom daal ci la topp te topput la bu neexee rek mu ngi juxu ànd ak yow bu naqaree rek mu sant yàlla ne su ma ca nekkoon perte wala su ma ca nekkoon sama bakkan def kon xam nit ñi farata la rawatina suñu réew mi di Sénégal réew mu naqaree nekk la réew mu naqaree xam la réew mu naqaree mokkal la moo tax yéen ñi nekk bitim réew moo xam da ngeen a nekk moodu yéen a ngi may déglu la ngeen doon wuti gannaaw bu ngeen ko xamee ba ñib si da ngeen dese na leen beneen leçon wala dese na leen yeneen i leçon mooy da ngeen jàngaat di jàng ba mokkal ni ñuy toogee ci réew mi yéen ñi jànge woon nekk bitim réew ami ay diplôme moo xam diplôme yi tubaab ngeen fi indi moo xam diplôme yi arabiyatu ngeen fi indi gannaaw bi seen diplôme yi amee ba pare moo xam doctorat sax ngeen am dese na leen meneen jàngin de da ngeen jàngaat ni ñuy toogee ci réew mi da ngeen jàngaat ni ñuy jëflanteeg ñu nekk ci réew mi loolu moom njàng la boo xam ne wàcc ci tereewu mbedd mi rek ñu lay nax ngay daanoo ko jug mooy tax nga mokkal ko moo tax bu la yàlla dimbalee nga jàng ni ñuy nekkee ci réew mi ba mokkal ko jàllar bi ko ne maa ngi génn perte nga loo mën a xam boo ko amee ba pare ak loo mën a xam soo ko xamee ba pare dafa lay dese meneen njàngin mooy da nga jàngaat nu ñuy toogee ci réew mi ak nu ñuy jëflantee ñu réew mi loola boo ko mokkalut li nga mën a indi buy xam-xam lu mu bëri doo ci mën a jëriñe buy alal lu mu bëri doo ci mën a jëriñu day yàqu rek ci sa loxo day yàqu rek ci loxol gaa yi kon daal képp koo xam ne yàlla may na la nga jàng ami diplôme yu dul jeex waaye génnoon nga réew mi moo xam ne naxat la te réew mii ku ko génne weer rek wala sax semaine boo fi ñëwaatee rawatina ndakaaru gii da nga jàngaat nuñ fiy toogee waaye boo fi ñëwee toog nag bëgg fee toog yàlla nattu la te mokkaloo nuñ fiy toogee da nga mel ni ganaaru pulaaye ci biir ganaari olof yi ganaar rek la di dunk lañ xam ña xam ni dunk ña am ñaari tànk ñu am ñaari tànk waaye boo wàccee ganaar ak pulaaye ci ganaari olof yi dañuy xendoo cop ko bu suba teelee ñu cop ko bëccëg bi ñu cop ko wan ko ne ko xamoo dara mu nekkoo fi yow ab doxandéem nga rek mel ni bokkut ak ñoom kon nag réew mi ku ko génn boo ñëwaatee di ganaaru pulaaye man maa la ko wax moo tax jàng ni ñuy nekkee ci réew mi farata la lu sa xam-xam bëri boo mokkalut ni ñuy nekkee ci réew mi bu la sa baay bàyyee ay milliards bu la sa baay bàyyee entreprise ya gën a kawe da nga ko ñàkk da nga dajeeg ay woyu yu bon ñin nax la jaareel la ci ay pexe ba nga xëy ñàkk li la sa baay bàyyee fekk la ko yóbboo ñàkk mokkal ni ñuy toogee ci réew mi ak ni ñuy jëflanteeg ñi fi ne bu sa baay dee bàyyi la fi ay milliards nga nekkoon ca biti
mokkaloo gu ni ñuy toogee ci réew mi milliards yi ñëw tegu ci sa loxo da nga ko ñàkk maa la ko wax danañ la teg danañ la nax te ñi lay nax kat dañuy sol mbubbam ku lay dimbale mbubbam ku lay defaral nga foo ne yow rek lañ gëm nga foo ne yow rek lañ ànd ak fekk na bët bu set ñu ngi teg pexe muñ lay mën a naxee ba lekk li la sa bàyyee yow nag doo ko xam kañ nga koy xam boo ko ñàkkee moo tax ku ci yorati doom yàlla jox la yenn ndomba tànk yi jox la yenn alal yi dama lay ñaan lum jàng ci biti na gaaw ñib si nga jàngal ko ni ñuy jàngee ci réew mi ñi ngi nekkee ci réew mi ni ñuy jëflanteeg waa réew mi ba mokkal ko bis boo dee loo teg ci loxoom du yàqu waaye sa bàyyi dee mokkaguloo ñuy toogee ñi ñuy mokkalee ni ñuy toogee ci réew mi boo ko mokkalu lu tegu sa loxo da nga koy ñàkk ko maa la ko wax ndax réew la moo xam ne bu doon géej jësit ya ñoo ëpp jën ya bu la fa yàlla nattoo ngay jën jësit ya reeree la te doo ci man dara réew la moo xam ne jësit yi ñoo ëpp jën yi su boobaa nag boo fa nekkee di jën rek am problème waaye nag bu jësin ya ëppee jën ya yàlla dimbale la nga mokkal ni ñuy toogee ci réew ba bokku ci jësit ya waaye kon yow boo loreexu timit kenn du la mën a lorati waaye bu jësit ya ëppee jën ya yàlla nattu la ngay jën fooy da ngay mujj soppeeku di réer yi jën yi dana ca bëri ku la jege ne sa bàyyi tëx la ne da lay dimbale fekk dafa lay yàqal dana bëri ku la jege ne sa nijaay la ne dafa lay dimbale fekk dafa lay yàqal dana bëri ku la jege ne sa mag la ne dafa lay dimbale fekk dafa lay yàqal dana bëri ku la jege ne sa mbokk la dafa lay defaral fekk dafa lay defaroo la shaa'ir ba ne woon rubba xaalin maa ne rubba ammin wala rubba xaalin min al xayraati xaali wala maanaam rubba ammin maanaam rubba ammin ataka minhu gammu maanaam rubba ammin atatka minhu gammu wala rubba xaalin min al xayraati xaali bëri na ku la yàlla nattoo muy sa bàyyi tëx nga jël ammu boo ko maasee rek muy xammu muy firi njàqare fekk njàqare gu la dal ci sa adduna moo la ko teg boo jëlee arab ñi ngi tuddee nijaay xaal waaye xaale ji firi nijaay day firi wéet bëri na kuy taxaw ne mooy sa nijaay fekk nijaay la joo xam ne dafa yiw raflewu ci mboolee mi yiw yi lu baax xamul ca tus ku mel noona nag bu solee mbubam dama lay defar wallahi fekk dafa lay defaroo bala nga koo xam li nga xam nga ñàkk ko kon nag réew mi dañuy jàngee nuñ fiy toogee gannaaw buñ jàngee ci biti ba pare ak diplôme buñ mën a xam réew mi dañuy jàngee nuñ fiy toogee gannaaw bi ñu xamee alal juñ mën a indi jëlee ko ci bitim réew waaye li nga indi lum bëri boo ko indee takk ko indi ko ci réew mi tam ngokkaloo nuñ fiy toogee da nga ko ñàkk loo jàng lum bëri boo xeboo nga xam doctorat la ko féetee kaw te mokkaloo ni ñuy toogee ci réew mi wallahi li nga jàng doo ci jariñu li nga jàng doo ca jariñu mokkal Sénégal yi amul xam-xam ko gën a féetee kaw ndax koo xam ne mën naa xëy dugg ci paanab dawtiir nga ne tey xonqaay ray ko de mu génn weex tal loo ca man mu xëy dugg ci daxa ji sël moo ko nga ne tey ñuulaay ray ko de mu jàllar bi ku xonq cor loo ca man kon yi lay yëpp boo ko mokkalut boo fi bëggee nekk rek coono bu rëy moo lay mujj maanaam dikkal moo tax yàlla ne kon yéen kilifa yi bu leen dara bett jël leen seen matukaay kilifa warul taxaw ñi jiital ko mu ne loolu préparé huma ko woon xamee huma woon ne nii lay demee xamee huma woon ne nii lay ñëwee déedéet dafa ne xudu xisakum fanfiru subaatin aw infiru jamian ñaareel bi tamit mu xam leen ne leen duhul ne ñu leen topp de yéen kilifa yi aada yi yéen kilifa yi diina yi bëri na ku la topp bëri na ku la topp koo xam ne bu neexee rek mu ne qaala qad an'ama allahu alayya islam akun maahum shahidan ci bu naqaree waaye bëri na koo xam ne bu neexee rek wala in asaabakum fadlun min allahi la yaqulannaka an lam takun baynakum wa baynahu mawaddatun lu mu cay teg yaa laytani kuntu maahum fa afuusa fawsan aziman kon ñaar fukkeelu yaay wax ak ñett yi ci nidaatu rahman lu jara baxi xel la loolu tam mi ngi bàyyiloo xel wax ji yëpp jëmee ko ci tabarakallahu kilifa yi jëmee ko nag rawatina kilifa yi nga xam ne yàlla dafa leen a nattu ñu jiite armée bi
yàlla indi na yeneen aayaat yu bari yu mel nii di leen ñaax ci ñu jël seen matukaay bu leen dara bett kilifa ndangam dafa ma bett gàcce la ci moom dara waru koo bett dafa war a préparer fu dara newut ndax bu fa dara nexee rek fekk taxawoon na fa moo tax yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu qaatilu lazina yaluunakum minal kuffaari wal yajidu fiikum xilsatan jël leen seen matukaay ci xeex ak xéeféer yi ul leen ngànnaay na mu gën a efficace na ngeen jël jàmbaar ya formé leen nañ gën a amee doole nu ngeen gën a mën a xiisalee ci ñoom rek man yàlla xeeb naa ko kooku mu ngi ci suratu tawba aya 123 waaye ca beneen aaya ji mu ne yaa ayyuhal lazina amanu iza laqitumul lazina kafaru saffan fala tuwalluhumul adbaara kon bu ngeen dajeeg xéeféer yi ñiy xeex ngir yëkkati lu yàlla daane yéen ngeen di xeex ngir yëkkati lu yàlla yëkkati waaye fexe leen bu leen leen dawalee bu ngeen leen dawalee rek wàcce kàddug yàlla beneen aaya ju mel ni moom mu ne fa imma tasqafannahum fil harbi fa sharrid bihim man xalfahum laallahum yadakkaruuna wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fanbis ilayhim ala sawaa'in inna laa laa yuhibbul xaa'iniina lanfaal aaya 57 jëm ba aaya 58 nga demaat tamit ci suratul lanfaal mu nga ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayli turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum lanfaal aaya 6 kon gis nga aayaat yi la yëpp dafay ñaax di fàttali di digal kilifa ni mu war a jëlee matukaayam ba dara du ko bett ndax su fekkoon ne li la bett bu la manee yow kenn lay man yow kilifa ga rek doy na musiba mais bu la manee dafay mënaale ñu nga xilif ñëpp su boobaa nag yow koo xam ne boo daanoo ñëpp daanu waroo gaaw a daanu da ngay moytandiku jël boo daanoo am ab jël ay million daanu sa gannaaw mbaa ay junne daanu ki sa gannaaw war ngay moytandiku bala ngaa daanu war nga koo wàcc waaye nag tabaarakallaahu koo xam ne boo daanoo ñëpp daanu foo tolluy daanu rek te buñ la laajee sa jël bi loo ko yóbbu nga ne man kat dama ko parafaade wutoon man kat foogee huma ko woon nii man kat xamee huma ko woon nii yàlla ne déedéet bëggee huma ko noonu de wax naa leen li ngeen war a def lépp laa yuqaatilunakum jamian illa fi quran muhasanatin aw min waraai judurin ba'suhum baynahum shadidun loolu ma nga ca suratul xasri aya 14 boo demee da nga ko ca fekk kon nag yàlla ngoog ak jàngale yi muy jàngale waaye ak a yellanti woon ñi xam dégg aaya yi di ay njiit ba ñu nekk xawma ay maanaam olofu fan yi lañ leen war a tuddee sax wala franco olof yi ñoom loo wax ci olof duñ ko mën a dégg danañu mujj rek def la saahir ba ne woon laqad asma'ta law naadayta hayyan walakin la xayaata liman tunaadi aka yellanti woon sa wax ju am njëriñ ji nga déggale ko kuy dund aka neexoon sa discours bu am njëriñ bi yow yàlla kuy dund mën koo consommer waaye sa wax ji li muy am njëriñ yépp ak sa woote bii ki koy dégg ci noppam yi fekk na dundut su boobaa nag problème am na da ngay kon nag problème amee dafay def la saahir ba ne woon maanaam aqulu lahu saydan fa yaqulu amrun wa yaktubuha xaalidan wa yantiquha bikran foofa nag bu fa àdduna bi yeggee àdduna bu tukki la kon nag yaay wala si na amunu xudu xisrakum ma nga noonu nañ ci bàyyi xel te nit ku nekk sa kem sa fogoru ci lay may yi di ñëwee ci kem timit ci kem maanaam sa tedd nga ci lay ñu tedd ñuy ñëwee ala qadri ahlil azmi taati al azaimu wa taati ala qadri al kiramil makarim kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ci siyaasatul islamiyya al xaarijiyya bi nga xam ne moom la doxal di ñu ko jàngal yëpp ma ngi ko cay wax am na feneen fu muy waxee sax ne tabarakallahu infiru xifaafan wa siqaalan wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillahi zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuuna tawba aya 41 boo demee tamit même ci suratu tawba yàlla ngi naan ya ayyuha alladina amanu ma lakum ida qila lakum infiru fi sabilillahi asaqaltum ila al ardi araditum bil hayati dunya min al axirati fa ma mataau al hayati dunya fi al axirati illa qalilun illa tanfiru yuazibkum azaban aliman wa yastabdil qawman gayrakum wala tadruhu shay'an wallahu ala kulli shay'in qadir tawba 38 jëmba 39
kon matukaay yi la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama mi njiital jullit ñëpp di kilifaak yoon wi moom la daan jël tabarakallahu ci xare yi bu guerre bi jotee moom ci boppam mooy tracé soldat ya kenn ku nekk fa ngay war a taxaw ak ngànnaay gi ngay war a taxaw nu muy demee suñu wuuteeg nam leen tracé rek ñu échec moo ñu dal xarib Uhud mu jëlee rumaat ya ñuy war a sànni ne leen taxaw leen ci kaw montagne bi yéen a yore suñu sécurité yéen moom lu mbir mi métti métti bu leen wàcc ba ñu gisee ñu song rek song bu njëkk xaw a jeexal xéeféer yi ñu bëri ci ñoom daw ñu rey ci ñoom ñu bëri gaa yi ne guerre bi jeex na te comme guerre bi moom lu waay jël yaa ko moom nañ wàcc ba ñu wàccee gaa yi wër leen ndomba rek xaw nañ leen a jeexal rey ci ñoom juróom-ñaar fukk yu teg jàpp ki ñoom juróom-ñaar fukk yu teg ña ca des daw su boobaa kon nag yonent bi dafa daan jël matukaayam ci lépp moo tax kilifa la goo xam ne dara mosu ko bett dara mosu ko bett wàllu sécurité gis nga ko mas na toog Madinatu rek Madinatul Munawwara rek dégg benn bruit ca pegg dëkk ba ci la départ ngànnaayu dem réglé ji ko gars yi saxaaba yi door a dégg bruit bi jug te seen i ngànnaay di seet fi bruit bi di yëngatoo dajeeg yonent bi mu ne leen ñibbi leen réglé naa ko dem leen ñibbi lépp réglé naa ko ba mu tege waaye nag bu toogoon tabaarakallaahu jëlul matukaayam ba bruit ba ñëw dal ci kaw njabootam dal ci seen kaw maasale leen doo ca man dara kon nag kilifa piir dara waru ko bett dafa war a jël matukaay yëpp ndax ku yàlla nattu ñu ne yow lañ jiital yow daal suñ bët yëpp xabal nañ la ko dee ñu xool da ngaa war a xool sa xool dafa war a sori suñ nopp yëpp xabal nañ la ko dee ñu déglul sa dégg dafa war a sori suñ tànk yëpp xabal nañ la ko dee ñu doxal da ngay war di dox lu jub tey dox lu sori suñu loxo yëpp jox nañ la ko dee ñu téel da ngaa war a téye fu dëgër te téye mu dëgër su boobaa rek yàlla mën na laa dimbale sa population ba benn jafe-jafe du leen mën a dal te loolu tamit lu jara baxi xel la yooyu yëpp lu jara baxi xel la su ko defee kon nag ayaat yaa ngoog tabarakallahu ci digle yi ak ci taxawaay yi ak la ca yonantu ba dund wax naa la ko bu mosaana dégg bur yi moo koy lijjantil boppam bu armée bi taxawee mooy tracé guerre ba kenn ku ne fa ngay taxaw ak na ngay taxawee du ca yem sax fu ci bëri bu fa déggee ak nooneel dafay yónni ay agent secret dem leen ngeen rajul ma indil ma ay xibaar su ngeen demee xoolal leen ma place ba ñu xool lieu bi fas la laajam gëlëm ndax dongo la wala kekk la wala joor la place ba ndax am na ndox nuñ bu ñëwee nuñ war a placé woog ndox ma yooyu yëpp loo ci xeet boo ca duggee rek doo ca mën a génn noonu la ko daan defee gis nga ko tabarakallahu ba muy def sulhu ak ca Hudaybiya def ak ñoom muahada ci sulhul Hudaybiya pour war a préparer fathu Makkata lam apport yam ci ñëwoon ak Abu Sufyan yëpp moo ko jox résultat wu fathu Makkata yëpp matukaay la yoo xam ne jël na ko moo tax matukaay yañ fa signé yëpp boo xamul da ngay foone yuy lor l'islam la fekk na ya fa nekk yëpp dafay jariñ l'islam amul benn bu ca nekk bu jariñu l'islam kon nag ci xulaasa bi daal su ma doon tënk aaya ji mooy rek ya ma'shar al mu'minin ihtarizu min aduwikum wasta'idu lahu fanfiru subatin aw infiru jami'an ukhruju ila al jihadi jama'atin aw mutafarriqina sariyatan ba'da sariyatin aw ukhruju mujtami'ina fi al jaysh al kasif fa khayyarahum allahu fi al khuruj ila al jihadi mutafarriqina wa mujtami'ina su ko defee kon loolu dafa jaraxe mu ne kon nag yéen ñi nga xam ne yéen mbooloom jullit ñi mooy tëndiku leen seeni noon préparé leen jël leen matukaay bu mat bu leen neexee man ngeen a foñ defi kuréel ñàngal gannaaw ñàngal bu leen neexee ngeen dajee yépp génn ndoor takkaayu su ko defee tamit xeex bu leen neexee tamit ngeen teqalikoo su ko defee nag ngeen xam ne xam na ñu nekk ci seen biir ñu leen di yàqal ñoo xam ne su ngeen amee échec rek ñu ne qaala qad an'ama allahu alayya iz lam akun ma'ahum shahidan su leen yàlla mayee teraanga rek ñu ne yàlla laytani kuntu ma'ahum fa afuuza fawzan aziman kon yooyu yëpp boo ko jëlee ci sa matukaay yàlla mën na laa dimbale ba dara du la bett
te kilifa wax dëgg yàlla dara du waru ko bett ndax mooy ki yàlla jagleel nopp bu sori mooy ki yàlla jagleel bët yu sori mooy ki yàlla jagleel tànk yu sori mooy ki yàlla jagleel loxo bu gudd koo xam ne fa mu toog bu la bëggee bu la yootoo jot la bu la bëggee gis xam ci li nga nekk mu xam ko bu la bëggee dégg la kooka ku ko yàlla jox nattu na la su boobaa nag da ngay jukkalee yàlla loola mu jox la nga utiliser ko ci li nga xam ne moom la ko soxla su boobaa dara du la bett xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kàttanu yàlla boo ma toppee ma ñëw ci an nidaau rabi wa ishruun nga xam ne ba tey mi ngi suratu nisaa yi di aaya 94 aaya ja ubbeekoo ci yaay walisina amanu isa darabtum fi sabilillahi fatabayanu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta muminan tabtaghuna arada alxayati dunya fa inda allahi maganimu kathiratun kadhalika kuntum min qablu fa manna allahu alaykum fatabayyanu inna allaha kana bima ta'maluna xabira loolu nisaa yi aaya 94 suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp darsu yàlla nañu ci yàlla yóbbu ànd ak wér ak jàmm ànd ak tawfiq in uridu ila al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu day unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yàlla yàlla la rabbi la ilaha illa la rabbi la ilaha illa